jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV bës cloche bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi noonu ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin mbokk yi ci weeru koor ci la sun borom wàccee alquranul karim mi ñuy waxtaane tey alquranul karim nag ni ñu ko waxe woon ci waxtaan yi jiitu ci guddig laylatul qadr ci la wàcce inna anzalnaahu fi laylatil qadr dinay faral di am ñuy laaj ndax kon balaa ab aaya di ñëw ci sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam faw laylatul qadri ba laylatul qadri rekk ak alquran ni mu bare ñuy laaj kon ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam waroon naa yàgg ci kaw suuf lool balaa muy jot ci aaya ju mujj ji loolu kon di ab laaj bu ñuy faral di dégg mbokk yi alquranul karim lépp benn yoon la wàccandoo jóge lawxul mahfuuz ñëw ci asamaani àdduna ci barab bu ñuy wax baytul izza ci loxoy malaayika yu tedd yu ñuy woowee as-safaratul kiraamul barara mi ngi amee ci genn guddig laylatul qadr googi donte am na yeneen ñaari wax ba ñetti wax yu wuute waaye loolu ñu wax nañu ne moo gën a wér moo gën a siiw ci wax yi al imam as-Siyuti loolu la wax ibnu xajar nee na loolu mooy li wér muy wax jooju te nee na moo mate sukkandiku ibnu kathir nee na loolu la Qurtubi indi jële ko ci Muqaatil ibnu Hayyaan te nee na boroom xam-xam yi loolu lañu nettali dëppoo ci ibnu abbas radiyallahu taala anhuma wax na ne alquran genn guddi la wàcc ci asamaani àdduna muy laylatul qadr gannaaw loolu muy wàcc ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ay dog-dog ci ñaar fukki at wala ñaar fukki at ak ñett wala ak juróom at-Tabarani ak al-Bazzar indi nañ ne alquran lépp benn yoon la wàccandoo ci baytul izza ci asamaani àdduna si Seydina Jibril alayhi salaam di ko wàcce ay dog mu aju ci tontu waxi jaam ñi ak seeni jëf wax nañu ne loolu mi ngi am ci diirub ñaar fukki at ak ñett gannaaw bi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam wàccee wuy ji borom subhanahu wa taala wax ji xam naa dañ koy tënk rek ci la Seydina Abu Bakar radiyallahu taala anhu dajale lépp Seydina Uthman radiyallahu taala anhu bi mu toogee ci xilaafa gi la ko bindaat def koy téere tasaare ko ci gox yépp fenn fu ne mu boole leen ak ku leen gindi ci jàngin wa loolu waral ba sunu jamonoy tey jii alquran lépp mën a des ci dënni mag ñi xale yi di ko mokkal góor ak jigéen yal na nu yàlla fayal saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi alquran nag amul jenn wax ju mu yamal mooy ngeen ji wax ndax mooy wax yàlla mi ñu bind muy message bi yàlla yónni ki ko gënal ci lim bind muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yónnente bi mujj ci yónnente yi xaatimul anbiya
muy message bu jëm ci mboolem mbindeef yi nag muy téere boo xam ne ba yàlla sàkk gud dara bim sàkkee mbindeef yi la xewoon lii xew ak lay xewi ëllëg lépp a ngi ci biir maa faratna fil kitaabi min shay sun borom subhanahu wa taala moo wax ne bàyyiwuñu dara lépp a ngi ci biir muy téere boo xam ne kenn mënuta peeg li ci nekk ci xam-xam lépp waxtu boo ko tiimee rekk di ko settantal di nga ci xam lu la umpoon moo tax ku ne yàlla mën na ko ci xamal lu ump moroomam qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'naa bi mitlihi madada subhaanahu wa taala moo wax ne li fi nekk ci ay géej boo ci dolli woon lu ni toll def lépp daa maanaam encre ngir bind wax yàlla géej yépp ay xala jeex te waxam du jeex sunu borom moo yemut ak lenn yemut ak kenn moo tax ay waxam mënta yem ak lenn mënta yem ak kenn sunu borom subhaanahu wa taala amut yemukaay daraam amut yemukaay daraam amut ab tàmbale moo taxit lennam walla daraam yemut ak dara yemut ak kenn yemut ak lenni kenn bokk yi alquran màggaayam amut yemukaay tedd nga am amut yemukaay darajaam amut yemukaay barkeem amut yemukaay bu ñu ko jàppee téere bu simple nii rekk déedéet alquran ëmb na lu weesu ay ndigal ak i tere rekk alquran kéemaanu yàlla la goo xam ne du jóg mukk ci di yem bindeef yi moo tax bokk yi jullit bu ne war na ko jàng war na ko xam te jàngal ko njabootam xamal ko njabootam mbokk mi yow mi doon déglu waxtaan wi bul fàtte julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV parce que bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor.